Sport, santé, éducation sur la 107.0 Algouma FM. midi 30 minutes jot na fii ci suñu studio mbokk yi ñuy déglu dal leen nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. lii gën a fës ci bopp xibaar yi moo di xeex jàngoro coronavirus ñi nga xamante ne ñoo di relais communautaire yi dañoo fas yéene wàcc ci biir kër yi sensibiliser ñi nga xamante ne ñoo di askan wi. infirmier chef de poste bu district bu dépôt di monsieur Alassane Touré moom tamit mu ngi woo askan wi mu dal ci li nga xamante ne moo di information yi ñu jot fu ne xeex jàngoro coronavirus benn numéro vert la ñu daal di teg fii ngir askan wi mën koo jëfandikoo ci bu ñu amee jaaxle bu ñu sukkandikoo ci docteur Tidiane Gadiaga client amatul lu ko waral di épidémie coronavirus ñi nga xamante ne ñoo nekk ci laboratoire yi fu mu nekk ni dañoo daal di jaaxle xibaaru tàggat yaram dañuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi ànd ci ak Awa Baketa mbokk yi ñuy déglu dal leen ak jàmm. Présentation Simone Bambouki. ni ma ko waxee yéen ñi safoo tànn 107.0 ngir déglu seen xibaaru digg bëccëg bi ñi nga xamante ne ñoo di acteur communautaire poste de santé bu dépôt ñoom nag dañoo fas yéene déclarer benn guerre contre coronavirus bi ba tax na dañoo fas yéene wàcc ci biir kër yi ñaax askan wi ci matuwaay yi nga xamante ne war nañ ko jël ngir xeex jàngoro boobule ci biir week-end bi ñu teewlu kooku di infirmier chef de poste bu district sanitaire bu dépôt di monsieur Alassane Touré ci micro Simone Bampoki. ñu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp dina nit ñi nañu ànd ak dal ak tey c'est vrai loo xam ni lu bees la ci yow xamoo ko mun na andi tiitaange mais il faut que nit ñi nañu dal parce que ñu dalul mun nañu andi ay jiifi jaafa donc ñun tey dañuy daje fi tey acteur communautaire ñu nekk poste de santé de dépôt muy bajjan gox yi muy relais yi pour waxtaan ban tànk lañu mën a taxaw xool lan lañu mën a def feebar bi décidé nañ donc regroupement dafa interdit te ñun technicien de santé su boppam ñu ñoo jox recommandation boobu suñu jiit yi parce que gis nañ loolu tax na li feebar bi di law ñu ne léegi relais bu nekk acteur communautaire bu nekk bajjan gox bu nekk quartier bu nga nekk fexeel nga dugg ci kër yooyu parce que am na borom kër yi ñu ngi ci kër ga information yi ñëw dafa bëri boo taalee télé ñu lay informé boo taalee rajo ñu lay informé boo taalee internet ñu lay informé doo xam finalement lu baax ak lu baax loo war a def ak loo warul def kon acteurs communautaires yi am nañ assez d'information ñoo xam ni ñun prestataire de santé ñoo leen ko jox pour ñu mën a dugg ci kër yi waxtaan ak borom kër yi ci lan lañu mën a def pour aar seen bopp aar seen njaboot feebar. La radio 107.0 Algouma FM. ba tey kii di Alassane Touré moom tam mi ngi préciser nii maanaam suñu diine bi dañuy bàyyi rek ñu wëy ci set ak sellal nag ba tax na mi ngi yokk ne masque yi ñu utiliser dañ ko jagleel rek ñi nga xamante ne dañuy daal di sëkkat ñu teewlu kooku di Alassane toujours ci micro Simone Bampoki. bu loolu weesoo si ñuy ñaan nit ñi comme ni ñu ko waxee rek nañu bàyyi ay regroupement parce que dëkk yu bëri ñu ko am regroupement bii la tax na loo xam ni feebar bi gën a law ñu bàyyante di joxo ay loxo loolu suñu aada la suñu tradition la mais loolu tam gis nañ bokk na loo xam ne feebar bi day law nañu bàyyi loolu gis nañ aussi war nañu raxas suñu loxo yi fu ñu mënta nekk à waxtu bu nekk ndox ak saabu je pense que loolu yomb na fi ku mënul loolu nga jël alcool gel xas sa loxo raxas loxo ñu ngi koy wan télé ñu ngi koy def ñu ngi koy wax ci rajo yi aussi ñu ngi koy def nit ñi nag Sénégal ñu moytu parce que je pense que ku bëgg a wax affaire santé wala affaire prévention am na ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey mais tey feebar bi toll na foo xam ne ñëpp ngi wax doo xam kuy wax dëgg doo xam ku dul wax mais ñun suñu kaddu mooy kaddu ministère de la santé et de l'action sociale ak scientifique yi lu ñuy wax nit ñi wax naa ko maa ngi koy bamtuwaat am na mesures yoo xam ne dañ ko war a jël des mesures individuelles des mesures collectives individuelles mooy raxas loxo yi tey bu soobee yàlla bu ñu déggee ci kër yi dina ñaan borom kër yi ku nekk na nga uti sa bidon 20 litres bënn ko teg ko sa buntu kër teg ci benn saabu foofu ku ñëw balaa mooy dugg ci kër gi sax mu raxasu loxo loolu vraiment benn communication la boo xam ne dinañ ko wax borom kër yi ñu nekk ci atelier yi menuisier yi tailleur yi ñoom tam la même chose on va les donner ces recommandations gis nañ ku nekk mu ngi sol masque te solo masque bi dañu ne ku feebar moo war a sol masque comme ça bu tisoo li du tasaaroo tufli bi wala bouteille de salive yi ci wetam kon moom moo war a sol masque mais gis nañ ku nekk di jóg du sol masque.
La radio 107.0 Algouma FM. ba tey ci boobule waxtaan rek la ñuy des gis nañu fan yi lii di coronavirus moo nekk ci bopp xibaar yi kii di président association relais communautaire bu district Dépôt moom tamit yëkkati na ay kaddu ci liggéey boobu nga xamante ne dinañ ko tàmbali week-end bi dugg ci biir kër yi ñaax askan wi ci lii di jàngoro coronavirus ñu teewlu kooku di Sidi Bara Fall nekk président association relais communautaire bu district de Dépôt ci micro Simone Bampoki. D'accord, comme xam nga rek coronavirus moom instant bi pratiquement moom moo nekk instant bi à la une quoi moom la ñuy wax fépp donc ñun en tant que acteur communautaire aussi dañoo bëgg a jóg def suñu wàll sensibiliser population bi surtout ñi nekk ci zone de responsabilité poste bi 4 quartiers yi commencé ko ci Dépôt Gounass Médina Koura ba 15 Ambour comme nag dañu tere lépp li nga xamante ni moom mooy regroupement donc mënuñu def ay causeries mënuñu def ay mobilisation sociale mais li ñu am yéene def daal mooy dugg ci kër yi sensibiliser surtout borom kër yi wax leen ci mesures de prévention yi à travers des visites à domicile. Bon bëgg nañ ko démarrer nag week-end bi samedi ak dimanche 48 heures. waaw te lii aussi bu jàllee bëgg nañ fii ba kii bi di jeex carrément épidémie di jeex carrément chaque week-end ñu dugg ci terrain bi. dugg ci population waxtaan ak ñoom sur les mesures de prévention raxas loxo yi mesures d'hygiène daal c'est ça mais week-end bi lañ ko bëgg a démarrer à partir du samedi dimanche. La radio 107.0 Algouma FM. ba tey ngir xeex jàngoro coronavirus il faut que ñu insister ci juutuwaay yi nga xamante ne moom la ñuy jël ngir def prévention bu ñu sukkandikoo ci docteur Gadiaga moom nee na situation wu réew mi fu mu nekk ni soxla na patriotisme sanitaire ngir rek ñu mën a éviter boobule jàngoro mu dugg fii ci biir région bu Tambacounda ñu teewlu kooku di docteur Tidiane Gadiaga nekk médecin chef bu district sanitaire bu Tambacounda ci micro Awadiko. waaw loolu aussi ñi ngi ci ndax bëgg nañoo def ay caravane de sensibilisation pour yeewaat population bi ndax tey jii su ma jëlee lu jëm ci wàllum alerte yi nit ñu bari peut-être dañuy yaakaar ne képp koo xam ne jóge nga Europe rek da nga amee feebar ñu xam ne que demeewul noonu képp ku jóge Europe da ngay nekk cas boo xam ne dañ lay saytu dañ lay xool di la suivre ba mu mat fukki fan ak ñeent baax na nag ñun ñu yëg ko ñu yëg ne kat am na ci koñ bi boo xam ne jóge na Europe mais nit ñi xam ne que nekkul ne que képp ku jóge Europe rek yaa ngi feebar bi pour ñu bañ a créer aussi beneen problème au niveau de la société loolu aussi c'est important que ñu leeralal ko nit ñi toujours dans le cadre ci renforcement communication en dehors caravane yi nga xam ne prévoir nañ ko am na yeneen stratégie de communication yoo xam ne dinañ ko def incha allah lu ci mel ne def ay émission rajo def également peut-être émission avec les télévisions pour gën a yee nit ñi surtout ci feebar. La radio 107.0 Algouma FM. ci kaw loolu kii di docteur Gadiaga mu ngi woo askan wi nag ñu mën a dalu bu ñu bëggee bépp information ci lii di jàngoro coronavirus mën nañu jël bi numéro vert di 800 00 50 50 wala ñu dugg ci 221 dièse 21 21 dièse ñu am bépp opérateur ngir information yu ñu soxla fii ci biir Tambacounda nag am na numéro yu ñu jot a teg foole ci centre de santé yi ginnaaw bu ñu defoon benn micro trottoir ci liggéey yi nga xamante ne gis nañ ko fan yi ki nga xamante ne moo di El Hadj Ba bu nekk gérant wul benn laboratoire dafa daal di wax ci jafe-jafe yu ñuy jànkoonteel fu mu toll ni ci seen wàllu liggéey ndaxte gisuñu client yi li ko waral di jàngoro coronavirus mi ngi xamle ni tamit jël nañu matuwaay mët sëkk ngir xeex boobule jàngoro ñu teewlu kooku di El Hadj Babou ci micro Awadiko. ginnaaw njiitu réewu Sénégal Macky Sall bi mu dakkalee bépp ndaje laboratoire yi nag jamono yi gis ñu seen bopp ci li ñu mel li ko waral mooy bépp cérémonie bu jëm ci wàllum mariage wala ngénte dakkal nañ ko ndax feebar bii di coronavirus ñu déglu ko ba ci micro Awadi. yow mi ñëw fii sax gis nga leen bi nga fi toogee léegi gisoo kenn ku fi du kenn dematul kenn ñëwatul moom fi ne ñu sant yàlla rek benn client ñëwatul gis nga ko yow sa bopp yi da doon fees heure bi bon gisoo kenn ñu ngi toog metti na trop waaw def na lavage yi am na on se maintient aussi tamit. La radio 107.0 Algouma FM. situation économique commencé nañ ko nemmeeku ci ñi nga xamante ne ñoo di dawalkatu moto Jakarta yi ci kaw loolu bu ñu interroger benn dawalkatu Jakarta moom daal daf ñu daal di xamle ni élèves yi ñoo leen di jàppale ba ñuy am dara ci seen wàllu liggéey ak surtout seen i abonnement waa fi mu toll ni nu ñu suspendre seen i jàng tax na ba fu mu nekk ni ñu ngi ci ay jafe-jafe ñu teewlu kooku di Grand Laye nekk dawalkatu moto Jakarta fii ci Tambacounda ci micro Awadiko. tëj école bi bon mun naa ne baax na si trop
parce que feebar bi tamit xam nga métti na trop quoi instant yii nii doy na waar instant yii nii xam nga instant yii nii ëpp na doole trop quoi te maa ngi wax instant yii nii si wàllum moto yi nii am na ñu mu arrangé tamit si tëj bi am na ñoo xam ne arrangé wu leen bon comme man mii tey jëloon abonnement doon yeewu 6 heures du matin di dem di dóor waar di liggéey di jël abonnement maanaam pour weer bu dee maa yor ay natt yoo xamante ne balaa ko doon génnee si abonnement yi suñ ma fayee damay jël xaalis bi dem yóbbu ko fay mais tey mooy nii tey mun naa ne si 8 heures laay yeewu parce que élèves yi tey jànguñu parce que élèves yi tey mun naa ne ñoom ñoo doon gën a dooleel dëkk bi surtout wàllum jakartaay bu doxee tey mun naa ne élèves yi la tey muy nii booy bëri gis nga sama gars yi nii tey arrêt bi boo ñëwoon fii tey doo gis kenn 8 heures maa bi mais dara di gën a ñaax tamit feebar bi nekk fii nii tey yal nañ ko yàlla saafaral bu baax a baax gars yi daal gën see ñaax quoi suñu sañoon tamit tey école du tëj maa ñaan yàlla instant yi nii feebar bii nii tey nekk fii nii yàlla nañ si yàlla mos a surtout Tamba fii nii waaw Sénégal tamit maa ñaan yàlla tamit instant yi nii cas yi ñu jot a dégg yi nii yàlla na fi yem ñiy feebar tamit yàlla na yàlla saafaral seen feebar bu baax a baax a baax a baax. La radio 107.0 Alkouma FM. ñaar fukk ak juróomi sénégalais ñetti jigéen ñi nga xamante ne ñoo jóge fële ca Espagne ñoom nag dañ leen daal di escorté ñi leen escorté di autorité mauritanienne yi ba ci frontière bi nag daal di leen def en quarantaine fële ca Rosso ñoom dañoo jógee Espagne nag jaaree ko yoonu suuf si foofu ca Mauritanie ngir dugg si fii ci biir Sénégal ñoom nag laata ñu leen di indi fële ca Dakar dañ leen jot jël en charge fële ca Saint-Louis bu ñu sukkandikoo ci le journal Libération ñoom nag bu ñu yegsee ci biir capitale bi dañ leen daal di ber le temps que ñu xam ndax yor nañu jàngoro bi wala amuñu ko ñu dem ci xibaaru tàggat yaram. ci xibaaru tàggat yaram la ñuy dem ànd ci ak Awa Ba Keita nuyu naa la. maa ngi lay fay. xibaaru tàggat yaram tey loo ñu mën a indil. dañuy wax fii ci biir Tambacounda gannaaw bi nga xamee ne bëgg nañ sàmm ndogal bi di chef de l'État jël ngir dakkal lépp luy rassemblement maanaam daje démb fële ca terrain bu Don Bosco coach yi dañ fa wàccoon dajale lépp luy ballon basket ballon football tennis yëpp ñu dajale ko nangu ko ci loxo xale yi ngir rek mën a moytu li ni mel di feebar bi ñuy woowee coronavirus. ministre bi ñu denk wàllu sport di Matar Ba moom woo na ñëpp képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci tàggat yaram ngir nga mën a jël say matukaay waaye tamit mu ngi woo ñi nga xam ne ñoo di association sportive ak culturelle maa ngi jéggalu ngir ñu mën a dugg ci biir kër yi ñu dem waxtaan ak ñoom sensibiliser leen ci feebar bi. gannaaw bi nga xamee ne na complexe Dakar Sacré-Cœur tëj na ay buntam centre de formation bu Génération moom tamit tëj na ay portam te loolu boo moytu wut dina indi chômage téeméer ak fanweeri agent ba tey ci tàggat yaram gannaaw bi nga xamee ne état bu France jël na ndogal pour rek jël joueurs yi nga xam ne ñoo fa nekk di évoluer mettre leen en quarantaine international sénégalais bii di Pape Ndiaye Souaré moom dafa préféré ñibbisi fii ci réewam mu nekk fi en quarantaine que mu des foofu ci France ñu ko fay denc moo tax mu ñibbisi waaye neen bu ñëwee day dem fële mu nekk en quarantaine ci biir réewam ci boobulee ñibbisi kii di Bouna Sarr desul ci gannaaw moom tamit moom guinéen bi moom nekk di évoluer fële ci Olympique Marseille moom tamit daw na dellu ci réewam nee na mu nekk fa en quarantaine moo koy gënal mu nekk en quarantaine fële ca France. milieu de terrain sénégalais bi di Birama Ndoye moom ak yeneen juróom-ñetti nit dañ leen daal di licencier ci seen club bii di Sion nekk club suisse li ko waral nag mu di pandémie coronavirus bi ñu jeexalee ko ci Mohamed Salah bi nga xam ne tappe na fort ndax joxe na juróom-ñaar téeméer ak fukk ak juróom ci ay millions ci suñu koppor pour jàppale ko réewam gannaaw bi nga xamee ne naataangoom bi di Sadio Mané joxe na fanweeri millions ci Sénégal loolu yëpp dox ci xeex feebar bi ñuy tibbee coronavirus. Simon lii lañ leen indiloon ci xibaaru tàggat yaram. jërëjëf Awa Ba Keita ci yile xibaaru tàggat yaram mbokk ñu déglu ñu fàttali li gën a fës ci bopp xibaar lii gën a fës ci bopp xibaar yi moo di xeex jàngoro coronavirus ñi nga xamante ne ñoo di relais communautaire yi fas yéene wàcc ci biir kër yi ñaax askan wi kii di infirmier chef de poste bu district bu dépôt di monsieur Alassane Touré mu ngi woo population bi ñu ànd ak dal ci bépp information bu ñuy jot xeex jàngoro coronavirus ba tey benn numéro vert lañ fi daal di tekk ngir askan wi mën cee jëfandikoo bu ñu sukkandikoo ci kii di docteur Tidiane Gadiaga
client amatul nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir laboratoire yi ñoom fu mu nekk ni dañoo jaxle ndax lan jàngoro bi nga xamante ne moo lëmbal àdduna si sépp di coronavirus. xibaaru tàggat yaram lañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi ànd ceeg Awa Ba Keita mbokk yi ñuy déglu jërë ngeen jëf ci déglu bi ngeen ñu déglu ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yal na jàmm yàgg ci yéen te jàmm nag lépp ci la xejja di leen wax rek léegi-léegi ngeen am xibaar yi ci kàllaama nasaraan.